asalaamaaleykum mbokk yi teewlu seen bu mag bi di Kawsara Fall TV tey jii nag dañuy ñëw ak yéen ci kàddu sëñ Dame Soda ngeen teewlu ko incha allah. Amadou Muntaxa woo woon sant ko mu ànd ak njabootu Seera Fall gépp saytul ko war ma si dëkk bu sell bii di Touba. li nu dajale fii tey nag bokk si li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy dox ngir jëfe ndigal loolu li nga xam ne moom la Serigne Muntaxa joxoon Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak njabootu maam Seera Fall gi ñu jàpp ni ndigal loolu képp ku di murit ndigal loolu yaa ngi si biir dafa tudd rek njabootu Seera Fall gi waaye li nu di ay taalibe féetewoo di ay taalibe rek tax mu tudd leen te nun ñëpp ay taalibe képp lañ bëgg a doon kon kàddu yi dañ koy yëkkati si turam ndax jataay bii yëg na ko xam na li si xew bu ngeen gisee mu xaw a yéex tuuti dafa am luñ doon waxtaane loo xam ni lépp mi ngi jëm si bañ a génn si benn anam li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey muy liggéey boo xam ne bañ ko tàmbalee ak léegi fuñ ci toll rek dégg ngeen ko ba ko sëriñ bi digleegut booba kenn déggul woon kenn ko bokk si njabootu Seera Fall ne si bi ko sëriñ bi diglee ngeen tàmbalee dégg ñu nekk si ni nu baaxoo lépp lu nu sëriñ bi digal fas yéene nañ koo jëfe ndax loolu moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi waaye dëkk bii dëkkub sëñ Touba la waaye nun ñii di njabootu sëñ Touba ñoo fi dëkk boo gisee jataay bii nag ñu di si jël kàddu di wax si liggéey bii dafa am lu xew tey jii bi mu xewee nu am luñ si jàngat lu bëree bëri liñ si jàngat bokk na si dafa bokkoon si ndigal yi nu Cheikh Modou Mountakha joxoon mooy lu nu mën si waxtaan ak njaboot gii nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi lu nu mën si waxtaan ak murit yi wala ñi dëkk biir Touba nu di ko waxtaan ak ñoom di ko laabirante ak ñoom ngir lii nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko war may dëkk bii nga xam ne amul lul moom loolee nu am ko mu mel ni kon lii nu def day la war a mujj ci doxin wi muy fekk ñoo xam ne juyoon nañ ak ndigal li ñu jàpp leen andi leen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall am luñ leen teg ngir bu ëllëgee nu mën koo def nu gis ni tey jii mbooloo mi fi daje bari na lool te ñi nga xam ne ñoo ci ëpp dafa doon ñoo xam ne lañ leen téye fii mooy juyoo gu nu juyoo ak ndigali sëriñ bi ci wàllu football ni ko sëriñ bi waxe kenn ku ne dégg na ni sëriñ bi wax na ni football de bu sañoon duñu ko defee ci dëkk bi bokkoon na sa ay yëngu yoo xam ne moom la ñuy tuddee manifester wala lépp lu mën a loo xam ne ndam wala ñàkk ndam ci joŋante ba mën na koo jur looloo waral dafa bokk ci poñ yi benn boo xam ne tax na bis bu set dina am ci kuréel yi nga xam ne sëriñ bi tànn na ko ñoo xam ne daañu leen defal essence ci ay oto ñu génn topp dëkk bi di xool lépp loo xam ne wuute na ak lii bëggug sëriñ bi ci worma ji loolee buñ ko gisee lañ sa war a maslaa nu maslaa ko lañ sa mënta maslaa nu indi ko ba fii nu waxtaane ko fi li tax nag ñoom ñii ñu jàpp leen andi leen fii dafay mel ne lu jiitu lii di xew kilifa yi nga xam ne ñoo jiite worma ji ba nu yëgee xew-xew bii am na ñu jokkool ci ñi nga xam ne ñooy njiit ci ñi nga xam ne ñooy fas yéene woon a dem football yi ba nu jokkook ñoom it fàttali nañ leen li nga xam ne waruñu koo fàtte mooy worma ji ndax sëriñ bee waxaloon boppam ne lii ku ko mënta ñàkk a def na nga génn sa biti defe ji ko fa amaana génn nañ dem defe ji ko feneen muy dem nañ ba Mbàkke defe ko fa waaye bu nu noppee sa loolee la gënoon a jekk gën a rafet mooy nu solaat seeni yére ba jekk duggaat seeni oto ñëw egg si toog bu fekkee ni mënta ñàkk ab yëngutu ñu yëngutoo ko foofee bu noppee ñu noppi sax loolu bokkoon na si li nga xam ne ñii di kilifay worma yi soññante woon nañ ko lu jiitu xew-xew bi di am waxoon nañ leen ko waaye mu mel ne lan waxoon ni terewul
lii am mu nuroog ni kon la ñu sàkk woon ci ñoom dañ koo gàntal wala dañ koo nërutoon a def wala dañoo amutoon yéene def ko looloo waral ñoom it ñu teew foofa daldi leen di fab andi leen fii ban leen indee fii biig lañ fi ñëw bi ko kilifa yi yëgee ñoom kilifa yi ñoo sàkk woon ñu ne dañoo bëgg lu nu man si jot kilifa yi ñii nga xam ne ñoo fi ñëw ñu jot seeni kilifa ñu teew bu nu mënee jot si ña jiite quartier yooyee ñoom it ñu teew bu nu mënee jot si mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu football muy association yi fi nekk te nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu football bu ñu leen mënee jotit ñu jot leen lañ ci jublu woon mooy bëgg a labirante ak yéen ñu bañ a fàtte ni ñun liggéeyal sëñ Touba rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi maa ngi jégalu damaa xaw a soj jëfe ndigalu sëñ Touba moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi ñun ñi ñëpp lenn rek moo war a doon sunub yëngatu mooy ku baax kii fi ne di Cheikh Modou Mountakha ne ndonal sëñ Touba ñu fexe ba mu am ndam ci li muy sàkku si ko sëñ Touba waaye bu fekkee danoo jóg di dox ci lu juyoog la mu wax moom nanu jàpp ni ñun suñu amee ndam ndaw yii nga xam ni dañoo juyoog ndigal li ndaw yi suñu amee ndam kon sëñ Mountakha ñàkk na ndam loolu yaakaar naa dégg-déggu murit kenn waru koo nangoo dégg ak lu nu tuuti tuuti ak lu nu doon ay ndaw sunu yaakaar dara génnu ci sëñ Touba dëkk bii lu nu néew néew xam-xam ñu xam ne sëñ Touba bi mu koy sanc am na lu taxoon ma di ko sanc lu nit mën a doon bu faatoo sa àll ba sax bëgg nu indi ko Touba ndax yërmande jum fi yaakaar xam ni sëñ Touba def na ko fi te am na fi sëñ Touba mi nu yaakaar dig nu àddina ak àllaaxira ak texe yombalal nu ko lool ci kaw nu mën a déggu méngoo ak li nga xam ne mooy ay ndigalam nu xam ne murit buy dox di dem benn baat képp ko tënk muy baatum ndigal loolu képp nu jigut ñàkk jëfe baatum ndigal képp moo nu jigut bu nu déggoon tey keneen ab jàmbur taxaw sa àll ba di wax ci Touba wala muy wax ci njabootuk sëñ Touba gi loo xam ne da koo gis mbaa da koo dégg ci lu ñaaw wala lu ñagas nun ñii ñëpp kenn ku ci nekk da nga àttana jaay sa bakkan te sëñ Touba digal ñu ci dëkkam bii ñu sàmmal ko war ma ji ñu lànk ne duñ ko sàmmal kenn ku ne nu mu la neex rek nga ne noonu nga laa koy doxee te bu dee bu rawatina ndaw yi yéen la sëñ Mountakha faral ndax sëñ Mountakha buy wax saa su ne yéen lay waxal ndaw yi yéen lay waxal ndax lii dafa jóge fa sori ngeen war koo taawu ñu taawu ko ba mu agsi fii ñu war koo wàcce seeni loxo ngeen war koo yóbbu fu sore bëkk démb la woote waat liggéeyu jumaa ji kenn ku ne si nun ñi ko fekke wutoon yaa ngi doon ñaan yàlla yaa ngi doon wax naan tey bu ma fekkoon ba ñuy tabax sooroor bii tey yéen am ngeen taw feexu fekke Cheikh Modou Mountakha woote waat liggéeyu jumaay Touba ji buñ doon wër sëñ Touba fii rek lañ koy fekk ñu mën a jaar si wetu jumaa ji ak melokaan woo xam ne nekk si ay kaar jóge sa football ba sol suñuy kilo taq rip di yuuxoo ko tàccoo ko fecc te sëñ Mountakha wax ni nañ ma dimbali si dëkk bii bu buñ fi football buñ fi manifester muy loo xam ne mënoo ko nëbb ndax manifestation kenn mënu koo nëbb benn bi mooy sëriñ bi ba mu waxee ni football aaye naa ko mooy football baaxut buñ ko def bu baaxoon mu ne acca duñ ko fi aaye dafay aaye jàng xasida aaye wu ko fi kon bu nee aaye naa fi football nun buñ amoon matadik di ko defit war nañ koo nëbb nag ndax kenn ku ne am nga ak matadik Serigne Saliou Mbacké waxoon na ni ñàkk a mënal suñu bopp dara moo nu indi si sëñ Touba buñ mënaloon suñu bopp dara duñ ñëw si sëñ Touba ak matadik képp nu fi indi di sàkku sëriñ bi mottalil nu li matad li matut bu nu mënta méngoog li sëñ bi digleet nan ko nëbb nëbb gi weesuwul suñu mënta ñàkk a football yi nu sol fii suñu mbub mu jekk dugg si oto yi dem ba Mbàkke buñ footballee summeeku football suñ footballee ba noppi ñu solaat suñuy yëre ñëw dikkaat suñuy kër
waaye duñ ko defee maa tey de duñ ko jëfi maa tey dañ koy defee jëfi ab taalibe bi mooy kii matadi rek dañoo matut di yaakaar ndimbalu sëñ Touba rek ak njëkkalam waaye boo jugee fii sol sa kilote wala sa déguisement ne yor ab association waajal say manifestation peinture say garab takk ay drapeau muy foofale ngay wane ni damaa am final ñu ne final bi ñan ñoo ko fool ñu ne équipe ba dëkk Touba nit ñi di ko dégg ci biti te sëñ Touba aaye football ci dëkk bi loolu murit bu ne war nga koo bañal sa bopp si sama xalaat bopp ñun ñii kenn ku ne mën ngaa yënguti di dal mën ngaa jóg yële bu saw yaram dara méttiwu la waaye bu la baanaam képp doon métti sam xel dem ci sëñ Touba. gis nga rek football kuñ ci mas a jàpp 5 000 lañ lay fayloo alamaan téele fii ba nga mën koo fay nga soog fee jóge waaye sëriñ bi joxe na ndigalul ñi nu jàpp ñëpp jéggal nañ leen fay wuñ leen dara li nu bëgg nag bu nu génnee fii nañ doon ay sàmmkatu worma loolu la sëriñ bi wax nañ doon ñu sàmmale worma yi nu xam ne ñun ak yéen a yem loolu la sëriñ bi wax. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné